kon yéen a ngi ci Mbour FM TV 96.5 seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop ñëwaat ak yéen seen émission daaray fajtal kon tey dañ leen di jox loo xamante ne ci wàllu falu la lii ku ko def yow loo mujjee ñëw di nga bokk ci nekk ci kaw maanaam nit ku fekkee dafa ñëw mujjee ñëw nekk gobi balaa yàgg moom day bokk ci kilifa ya lu mu mën a doon booy ut liggéey ba nga bokk waxuma nga am liggéey rek nga bokk ci kilifa ya joxe liggéey bi laa wax koor boo mën a nekk balaa yàgg da ngay bokk ci kilifa ya maanaam lépp loo nekk boo defee lii boo ko defee wala ñu defal la ko koo mën na nga defal ko sa bopp koo mënul def nag dañ la koy defal yow lépp loo yot di nga ko jot même xataa boo ñëwoon nekk footballeur bu xamul dara footballeur boo xam ne dañu laa jël rek yow mën a ko dara yow boo defee lii ci ñuy dàq football ngay bokk ci ñuy dàq dugal bii ngay bokk yow bu nekkee soldat buy doog a ñëw la yow ci général la ngay bokk maanaam lépp lu ñu la defal ci lii yow ci ña gën a kawe ca ngay bokk lu mu mën a doon maanaam lu mu mën a doon mooy nit ki daf koy defal boppam bu ko mënee waaye nag xalwa benn fan la da ngay bind sa tur da ngay def benn xaatim musallas bi nga di bind sa tur ci kaw bind sa tur yaay ci suuf léegi nag ñaar ràkk rek ngay naafi la ñaar ràkk yi ràkk bu nekk yaa ngi ci jàng fàttul kitaab fatiha mooy bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin mooy fatiha waaye yaa ngi koy jàng nag 174 téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent moom ngay jàng fatiha nga seulement rukkoo defaat beneen ràkk bi jàngal ko téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent kon xam nga taxawaay bi dina yàgg lool yàlla mayewul dara maanaam boo ñëwoon nekk ki gën a mujje balaa yàgg yaay nekk ci ñi gën a fort corps boo mën a jël équipe boo mën a nekk maanaam loo nekk boîte boo mën a nekk fu ñuy liggéeyee loolu boo defee lii balaa yàgg yaay nekk ci ñi gën a kawe kon nag boo defee nii ma la wax insha allahu taala ñaar ràkk bu nekk nga jàng ci fatiha 175 kon nag kii bi yàgg kii bi dina gudd kii bi dina taxawaay bi dina yàgg léegi nag ngay zikkar fekk xaatim bi yaa ngi ko teg sa kanam bind sa tur ki ñuy ñaan ci kaw bind turu yaayam ci suuf xaatim musallas lay doon léegi nag nga commencé zikkar yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif nag juróom-ñeenti junni nga koy zikkar yaa latif kon xam nga yàlla mayewul dara yaa latif nag juróom-ñeenti junni yaa latif yi mooy junni boo def am na aaya bi da nga koy jàng fanweeri yoon bu defee yaa latif fekk waa ji xaatim bi mi ngi ci kanam turam mi ngi ci kaw turu yaayam mi ngi ci suuf nga zikkar yaa latif ginnaaw ñaar rakk yi ni ma ko waxee boo defee amee junni nga zikkar aaya bii qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri tad'uunahu tadarruan wa xufyatan la in anjaynaa min haadihi lanakunanna min ash-shaakirina qulillaahi yunjiikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikuuna fanweeri yoon nga ñëwaat yaa latif junni yoon nga jaat aaya bi qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri tad'uunahu tadarruan wa xufyatan la in anjaynaa min haadihi lanakunanna min ash-shaakirina qulillaahi yunjiikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikuuna muy ñaar junni nga defaat ko ba mu mat juróom-ñeenti junni yi mat soo paree turam boobu nga jëloon bu dee yéen a ngi nekk nga jël ko jox ko mu takk ko su mënul takk nga def ko ci ndox wis ko su ko mënul wis comme mi ngi woon sa kanam nga jàng turu yaayam benn lim ëf ko ci kawam fu mën a ci àddina bi bal ba tàkk na kon nag mu ngi noonu muy lu yéeme ma visé wu sax lu ndaw na lu rëy rek nag moo ko tax a jóg boo ñëwoon ci benn banque balaa yàgg yaay bokk ci kilifa yaay nekk gën a kawe ci banque ba maanaam lu rëy rek moo ko tax a jóg kon xam nga ne kii xalwa benn fan la léegi ku ko commencé 10 heures ci guddi normalement 5 heures du matin la war a jeex kon mu ngi noonu yàlla boo am na ku la ko defal ñetti fan xalwa ñetti fan wala juróom-ñaari fan kooku moom la nga war a doon moom man xaw ma lu mu doon ci kawe ci yëkkatiku ci màggaay xaw ma lu mu mën a doon kon nag mi ngi noonu ñu ñëwaat rek leen ci wàllu wërsëg ba tey qul huwa allahu ahad ku ko zikkar qul huwa allahu ahad 72 allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bu nekk 72 mais daal ñetti aaya yi bu ne da nga koy liggéey da nga koy zikkar rek 972 maanaam 72 qul huwa allahu ahad 972 allahu samadu 972 lam yalid walam yulad 972 walam yakun lahu kufuwan ahad 972 léegi na nga jël zuyna li naas shahawaati mina nisaa 340 isaa jaa nasrullahi ba mu jeex 312 adadu baasitu boo ko jàngee baax na soo ko bindee sangoo ko moom yaay bañ mu ngi noonu isa jaa nasrullahi surtout na si 312 mooy calculer baasitu kon mu ngi noonu insha allahu taala ba tey wàllu wërsëg Qurayshun 138 dina ci baax koy jàng daf ko riyaadi juróom-ñaari fan balaa juróom-ñaari fan yi mat yow moom yaay maye waaye kenn dootu la may insha allahu taala kon ñu ngi noonu rek ki nekkoon technique bi di Jeylaani la seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop moo fi nekkoon fii ci Mbour FM TV 96.5 wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.